Assalamu alayka ya Rasulullah. Assalamu alayka ya Habibi, ya Nabi Allah, ya Rasulullah. Yow yonenti Yàlla bi bëgg nañ la. Yow yonenti Yàlla bi bëgg nañ la. Salaamu alayka ya Rasulallah. Assalamu alayka ya Habibi, ya Nabi Allah, ya Rasulallah. Yow yonenti Yàlla bi jullit yi bëgg nañ la, ñun sopp nañ la. Yow yonenti Yàlla bi jullit yi ñëpp bëgg nañ la, ñun sopp nañ. Asalaamaaleykum warahmatullahi wabarakatuh. Mbokk yi nuyu naa leen, ziar naa leen bu baax baax. Waa tey moom dañuy defar suñu jus bi, masha Allah, jus bu am couleur yu rafet yi, masha Allah. Ok, jus naturel lay nekk, jus fraise ak jus mangue moom lañuy defar insha Allah. Wow, jus mangue baa ngi noonu, jus fraise bi lañ njëkk gis noonu, masha Allah. moom lañuy jël daal di defar, accompagner ko ay quelques fruits rek insha Allah. am suñu fraise baa ngi noonu, banane bi ak orange, ñu am papaye ak ananas, waaw tuuti suukar bu dee soxal nañ, ak benn mango. yi yépp nag dañ ko congelé ba mu wow daal di ko génne, pour nga xam ne dañuy defar suñu jus rek ndogoo ko ci saa si, nga xam ne duñ fi nekk di seddalaat wala di ci def ay glace wala di ko congelé encore. léegi dañuy defar noonu daal di ko def suñu mixeur baa ngi noonu, masha Allah. def nañ ci xaaju mango bi, def nañ ci ananas, banane, def nañ ci papaye bi. waaw léegi dañ koy ñëw mixé noonu insha Allah ba mu mokk ba mu bax, ñu daal di ko sotti ci benn bool insha Allah. léegi mu ngi noonu ñu ngi koy mixé. waaw jus mango bi bu la neexee mango bi kese ngay jël defar ko, mais man dama ci def papaye bi noonu ak fraise, papaye bi ak banane bi ak ananas bi parce que am naa ko moo tax. waaw boo ko amul tamit ba tey mango bi kese neex na, te day far te day neex lool, masha Allah. man nag yi ma boole nii mucc ayib la def, te noonu la neexee sax, masha Allah. gis ngeen xoolal lii far na te kenn kiiwu ko. waaw boo bëggee mu far moom danga koy congelé mu congelé ba pare nga door ko mixé, après day génne far ni, nga xam ne du jar nga koy congelé waat. bu la neexee te mën nga ko mixé ba pare, après nga def ko sa bool wala say verre daal di ko congelé. léegi nañ ci def tuuti essence banane, waaw nga xam ne da koy may benn goût boobu, goût essence banane bi insha Allah. moom lañ ciy def noonu daal di ko yëngal tuuti teg ko ako def mu ne nii mu ngi sedd guy, jarul sax ngay kii. léegi nañ ñëwaat ci beneen bi di tamit dañuy def fraise bi ak banane bi ak orange tuuti, ñu mixé ko. moom lañ mixé nii ñu am couleur bi. moom tamit dinañ ci def toxal noonu essence banane bi, waaw pour ñu mën a am suñu deux couleurs yoo xam ne jus yi mucc ay lay nekk naturel, mais jus yi dañuy nekk deux tons, day nekk deux couleurs insha Allah. waaw léegi nañ defar noonu rek. moom tamit mixé nañ ko bu baax. moom orange la, fraise ak banane kese laa jël nii mixé nii. waaw ñetti yooyu kese laa jël mixé ma am bi, gis nga moom tamit far na. léegi dañuy am benn biscuit boo am rek yow, bonbon boo am rek jëlal boobu. man bii laa am, bu la neexee tamit bul def bonbon, bii moom jus naar la daal, recipe naar la, masha Allah.
léegi bu la neexee après dina mën nga ko seek nga jël poudre bi kese bu la neexee nga jël doñ ji waaw man poudre bi laa jël ma def tuuti doñ ci biir tuuti rek ngay jël tuuti nga def sa ronu verre noonu verre baa ngi ni léegi def nañ ci tuuti rek léegi sotti nañ ci fraise bu ñu mixé noonu lañ sotti léegi dañuy ñëw daal def suñu sow dolli ma gis nga dangay def sow dolli ma bi ndànk ngay def sow dolli ma boo gisee ngay def bu la neexee tamit boo gisee ngay def bonbon bi ci suuf dangay bëgg kale affaire bi nga xam ne ñaari yëpp après duñu wàcc mélangé wu bu baax a baax moo tax ngay def bonbon bi ci suuf pour nga mën a kale fraise bi nga xam ne après mook sol bi duñu jaxasoo ba mu ëpp léegi gis nga léegi ñu teg suñu fruit yi des ñu ngi noonu def neen fraise bi dañuy def fraise bi dañuy def orange bi def ananas waaw ndax dañoo desaloon noonu pour ñu mën a décorer après suñu fruit inshallah suñu jus gis nga léegi am nañ ñetti couleur gis nga nii gis nga mu rafetee tubaabe na lool mashallah tubaabe na mucc na ayib te noonu la neexee après sax suukar bi mujjuma ci def suukar bi parce que yëpp dañoo am suukar moo tax ku bëgg suukar bu mu bari daal ku bëgg suukar bu bari man nga jël mais bi ku bëgg suukar bu bari man nga ko omet man de def ma ci suukar mu ngi nii léegi mango bi tamit dañ koy def ci benn verre ba tey ñu jël sow bi tamit ñu daal di ko def ci kawam moom tamit ndax mu am 2 tons léegi mu ngi noonu ñu koy def noonu mashallah te après day neex te day am 2 tons day rafet léegi nañ ko décorer moom tamit suñu fruit fraise baa ngi noonu ananas banane ñu am orange moom lañ jël noonu décorer ko gis nga rafet na mucc na ay présentable na neex na te ba pare dafa naturel waaw dara raxu ci dara soow la ak mango bi fraise bi banane ak papaye bi ak ananas moom lañ jël daal di mixé ñu def 2 tons yi lu neexee mën nga mélanger yi yëpp nga def ko benn mais man ma bëgg am 2 tons yi moo tax ma def ko nii léegi yow 2 tons yi bu nekk bu la neexee dangay sotti ñetti kaas bu la neexee nga sotti ñeenti kaas ça dépend ci famille bi nga koy defar rek mashallah di la ñaan ngeen abonné aimer partager jàppale ma ci partage bi bu baax a baax kontaan naa ci yéen lool mashallah waaw jus bi maa ngi koy jox ñëpp sama xarit yëpp sama andi jàmm yëpp sama abonné yëpp nag surtout abonné maa ngi leen di remercier bu baax a baax kontaan naa ci yéen lool